yaay borom wurus di borom galam ya ci may wurus galam may galam do jama saruf kenn bugul Serigne Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm internautes yi ñuy seetaan itam ci Ken Bugul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay loxo di la ñaanal jàmm dellusiwaat naa nag beneen yoon ci jàkkaarloog Ken Bugul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy na ma leen ko waxee woon démb yàlla mottali na yéeneem ndax tey jii ci la tàmbali sargalati kilifaam Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy naam sargalan na ko ci 10 juin bi ndax jëloon na ñetti fan jagleel ko kilifaam waaye mu ni ma sama yéene mooy ma tollanti jëlaat na yeneen 72 heures ngir sargal ko lépp ci weeru juin bi te itam mbooloo mu takkoo ko fekkee ñoom ñëpp a nga weex tàll àndandoo di jàng rabbun tabaraka anañu ko bëgg doomi ay Fatima anañu ko bëgg Ken Bugul bu mara waaw anañu ko bëgg doomi ay Fatima waaw anañu ko bëgg Ken Bugul bu mara anañu ko bëgg doomi ay Fatima sa terangi nga def ci réew mi nit ñi ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow Ken Bugul bu Serigne Moustapha. jërëjëf kon nag yàlla na yàlla nangu seeni ñaan mbokk yi tey mbooloo mi fi teew mësuma ko gis ci daara ji ndax dafa mel ni daal saa yu nu xëyee rek mbooloo mi dafay gën a yokk ñàkkul sax ni dinañ ci waxtaan ca kanam waaye gis ngeen ni mbedd mi feese noonee la biir kër gi di feese ruq-ruqaat yi fu nekk la nit di bokk ngir yàlla ak cofeel gu nu am ci Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy te kenn sababu ko ku dul doomi borom bàmmeel bi sa kër maam Boubacar Baba Gueye sama waa jéeni biraan seete ma Jolof nga juddoo faaye fii nga màggee fii ci tableau Tiwaawan fii nga sonne fii nga màggee fii nga tekkee fii la la Yàlla terale lu coow li bari bari nekkal fi nga war a ne doonal ki nga war a doon lu coow li bari bari toppal sa joxal kilifa
sëti yaay Fatima ñu bëgg leen ana waa Lumbal yëngu leen ana waa Sagata yëngu leen ana waa Daara yëngu leen ana waa Ngeen yëngu leen jéeri biran melax yëngu leen ana waa Mbëlëxe yëngu leen Joseek Ndemeen yëngu leen Giti ak Muy yëngu leen ana waa Caameen yëngu leen ana waa Yang Yang yëngu leen Kombe Kwereyaan yëngu leen ana waa Jolof yëngu leen Mam Baba gi sa sët baa ngi ni jéeri biran sa sët baa ngi ni yaay Fatima sa leer gaa ngi ni borom bàmmeel bi sa ñaan yaa nangu naa yaay Fatima ko sampoon te dëgër na borom bàmmeel bi moo ko ñaanoon alhamdulillah ñaan ga nangu naa ndeke la ca maam sa te koy jël sët baa ngi nii seddu na sët baa ngi nii seddu na waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg yaay Fatima waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg yaay Fatima ana ñi ko bëgg waaw ana ñi ko bëgg yaay Fatima waaw ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg yaay Fatima sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Sëriñ Mustafa yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kalu may ngalam ko ci ma saruf kenn bëggul bu Sëriñ Mustafa su waaye si bensi yaay borom wurus di borom ngalam ka ci may wurus kalu may ngalam ko ci ma saruf kenn bëggul yaay Fatima happy birthday to you sa teraangi nga def ci réew mi nit ñee ko wax te yaa ko def bëgg nañu ci yow kenn bëggul bu Sëriñ Mustafa su waaye sëriñ bensi mu dem sa kër maam Bubakar Baba Gay sama waa jéeri biraan seete nañ ma Jolof nga juddoo faaye fii nga màggee fii ci tablo Tiwaawan fii nga sonne fii nga màggee fii nga tekkee fii la la Yàlla terale lu coow li bari bari nekkal fi nga war a ne doonal ki nga war a doon lu coow li bari bari toppal sa joxum kilifa sëti yaay Fatima ñu bëgg leen ana waa Lumbal yëngu leen ana waa Sagata yëngu leen ana waa Daara yëngu leen ana waa Ngeen yëngu leen jéeri biran melax yëngu leen ana waa Mbëlëxe yëngu leen Joseek Ndemeen yëngu leen Giti ak Muy yëngu leen ana waa Caameen yëngu leen ana waa Yang Yang yëngu leen Kombe Kwereyaan yëngu leen ana waa Jolof yëngu leen Mam Baba gi sa sët baa ngi ni jéeri biran sa sët baa ngi ni yaay Fatima sa leer gaa ngi jërëjëf kon nag sëriñ bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi ñu xuus ci waxtaan wi. sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm jo sax dàkk comme ni ma ko waxee ci njàlbéen gi da nga jëlaat yeneen 72 heures ngir jagleel ko sa kilifa Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy waaye tey da nga ci def lu doy waar ndax da nga ni ma ci xale yi ngay njëkkee bégal leen ba seen xol sedd guy nga door a dem ci seeni wéjur ndax mën nga ñu wax lu sabab loolu. waa xam nga dafa bokk ci man sama
gis-gisu bopp ma waxoon leen ne ku màggal bisu gane àdduna war a màggal bis bi nga déggee tur ba bokk bés bi ñu xamee tur bi lañ doon màggal tey te mooy dellowaat njukkal bàkkaat a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy mi nga xam ne nu ma mel ginnaaw yàlla ak moom la te mu bokk ci sama principe wala sama gis-gis mooy moom Muhammad mi ñu yaakaar di sang bi di yaa Rasulallah ku bàyyi woon xel ndaw la su xale kon ma jàpp rek ne képp kuy woote mission xale yi jox la bopp jigéen jox la bopp mën ngaa rafet njort sa yoon ndax yëre ci yëpp danañ dabaatal moo tax boo demee ca gannaaw xale yi rek la woon ñoom ñoo boot seeni waajur tey ñu ñëw boot seeni tante ñu ñëw boot seeni maam ñu ñëw te ñoom boobu ba tey xàddiwul mooy tax 72 heures yële jàll ñu jagle leen ko ñoom ñu mag ñi tey bi ñu toll ñu jagleel ko nemmantal yi ngir yàlla xale boo xam ne gént gut lu ci xolam sedd ci yiw yàlla na compte yàlla dafa ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ndax man dafa am ñaar yu ma gëm nag mooy xale bu géntagul allahu moom du rate sama gëm-gëmu bopp la xolam bu sedd doy na ñaan wala ma gëm na ñoom seen xol sedd dong doy na lu ciy mbégte ak lu ciy yiw kenn rek ka yeyoo te mooy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha sànni ma baagee ma doxal. jërëjëf mu ngoog sëriñ bi leeral yi am na solo macha allah yàlla na yàlla nangu bépp ñaan bu nga xam ni ñaanal nañ ko fi te yàlla boole ñu ci. waaye sëriñ bi dama gis macha allah nga ànd ak woyof gu mat sëkk nekk ci biir xale yi gis naa sax xale yu nga xam ni dàll yi ñu doon natt yaa leen ko doon solal ku ko fekkewul rek mënoo xam mbégte mi nga xam ni moom nga àndaloon ci moment boobu waaye li ma soxlaa xam moo di léeg-léeg dinaa gis ñu nga xam ni bu ñuy def ay ndimbal dañuy seet rek ku leen ko joxeel waaye yow dañu gis ni yaa demal sa bopp ci marché bi indi bagage yi te yaa koy joxeel sa bopp itam ndax mën nga ñu expliquer lu ko sabab. waaw xam nga man dama wax ne dama jaar ci daara fanaan ci gétt ak ay xar te boo xëyee amul songu mbubb bi nga soloon dong ngay dem jàpp julli ji préparé ci jàngi fajar boo fa jugee dem yelwaani ndékki 9h fekkaat la ci daara ji nga wàcc midi la nga jàngoon nga dem bindi ko 1h nga dem yelwaani añ jox ci naaj bu tàng bi 14h nga wàcc ñibbisi 15h nga démarré waat jàng 17h nga wàcc doxaat ci ndagg bi ak xaaxaam bu dee xam nga luy ndagg bokk ndagg xam nga ko doxaat ci ndagg mi ak xaaxaam bi dem taxani 19h fekk nga ñibbisi taal fas yéene jàng marax wàccaat 20h30 dem yalwaani waat reer wàcc ñibbisi waat reeree cere pann xamu li pan dem den nag cere jun siim dong ak ñebbe amul ñeex amul dara waaw ñeex rek siim rek mu am tuuti xorom nga ci seen ay benn ñebbe ci biir waaw bu dijj boobu noonu neex lool walaay ndeysaan yëpp dund ci daara ji ci daara góor gi Ahmad Silla Mbeng ca daara Jolof muy góor gu baax lool yàlla na borom bu fekk fanam muy mag bu ma bàyyi xel nag waaye moom it maa ngi ñëw incha allah bés ma ngi ci bés yi boo xam ne soreetut dinaa buub ñu ma am ñëpp ci kàttanu yàlla ñu dem rendre ko hommage yi parce que mooy benn nit bu ma jàngal ba siin mimar ci àdduna te ku fa jugee rek vainqueur nga ku génne ci tund daaraam rek vainqueur nga moo tax it c'est lañ jaar moo tax boo fa jugee da ngay am beneen formation boo xam ne
dana am lu lay rëcc yàlla ñëw dénkaat la patron bu mat patron mu oyof lool ndeysaan baax lool tabe lool yiw lool te mooy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha booy tàmm di ko seetaan wala tàmm di connecté wu ku nekk ak façon bi ngay connecté woon nag da ngay dem ba benn moment yow li saf nit ñi du la safati parfois boo ma fekkee ci biir kër gi mos am na bu la waxut kii kenn bëggule doo ko xam parfois ñaata délégation lay recevoir mais bu ma fekkee ci sama saal ma toog danaa la noo kii du moom ak noo mën a toll bu may lay recevoir lokos laay sol toog di la xaar parce que man li ma saf bariwul parce que man million mënu ma soppi milliard mënu ma soppi soxna mënu ma soppi doom mënu ma soppi du dara lu ma mën a soppi ci àdduna moo tax nguur lu mu neex mënu ma soppi moo tax amul benn autorité bu doon mën a wax si réew mi ne la kenn bëggul ñëw na sama kër seet si ma amut te ba ilaa yawmul diini kenn du ko dégg man noo mën a toll ak cër boo mën a am boo ma soxla yaa may wusi kenn doo nga am maxtaba ma déplacé woon ko wuy sama patron bu dul moom ku ma soxla yaa may wusi ndax li ma soxla yëpp yàlla jox na ma ko moo tax man ma jàpp ne waxoon naa leen jamonoy Covid ba muy juddu coow li bari lool ma ne leen buñ bëggeen raw nan dem neexal xale yi tout tànk ñi génte gut waaye li tax ma am beneen facette bu bees ci xale dama génn barki démb wax naa la ay weer ca gannaaw a gannaaw damay dox seen mbokk yi bale ci tali bi guddi gi ma wax mbokku chauffeur bi ne ko njaboot yi de war naa voté benn budget pour jagle leen ko ndax ñëpp a ngi nelaw ñoom ñi ne ci tali bi rek di bale ma ne ko balekat yi ak tondikatu mbalit yi ak jàngalekat yi ak médecin yi seen salaire warul di tardé ndax médecin bi mooy faj malade kon d'abord bi jiitu xelam dafa war a dal tondikatu mbalit bi yow li nga dul def moom moo koy def mais xañ na moom yàlla tudd ne moom wërsëgam si la nekk mais yow mi toog ci photo bi gënuloo ko yow mi koy fay salaire gënuloo ko kon salaire am warul tardé jàngalekat bi mooy orienté xale bu xolam féexut du jàngal xale bi xam-xam xolam lay jàngal xale bi moo tax parfois nga gis xale bi jógee ci classe du mel ni kenn du xam li muy nuru or que ki koy jàngalu ko xam-xam boppam la koy jàngal te il faut ñu ràññale ñaar yi ki koy jàngalu xale bi xaraf moom boppam lay jàngal xale bi xale wu su màggee idolam du tegati patron bi ko doon jàngal mais ñi ci mbedd mi la koy teg ma wax la dama génn dajeeg ñett ñuy daje ci bale ci mbedd ma wax benn mbokk ne ko doo ma baal may ma foofu 500 francs ma passe dem ñibbi maa ngi sol benn lokos ndeysaan mu génne 300 francs na ma am passe fekk laataa moom am na ku ma njëkkee ci borom oto bi ah mu tontu ma la may tontu barki démb ci guddi may génn dajeeg ñetti xale ay veeru 22h ñoom doo nga ci kaw saret fii ci jagsaaw gii ma wàcc laaj benn xale bi ne ko sëriñ na nga def moom xale bi mu tontu ma de ne ma jantal grand maa ngi fi mooy laaj man bi ma koy tontu nuyu dama ne ko sëriñ na nga def mu ne ma jantal grand maa ngi fi c'est-à-dire man nekk gu ma sama diggante moom ba léegi de maanaam man ak moom ñu ngi ci communication ma ne ko dama am bagage bu ma bëggoon yóbbu mu ne ma wàcc naa ma ne ko waa doo si jàpp rek mu waay joo looy déggee aw saaga la ma ci tegal moom xale bi mi ngi watu seen watu étoile yooyu seen digg bopp yi ci ginnaaw ah ma dem ma dox tuuti dajeeg yeneen ñaari xale ci mbedd mi nuyu leen ñu fay ma ñu ngi yor ku nekk benn 110
ah ma ne ko sëriñ na ngeen def ñu ne ma ma ne ko waa tey de dafa xaw a cate sama côté ba ma baal rek ma ñam ci ndax damay soog a wàcc nii mais waalo amul ndox da nga ci daara laa jaar seen communication maa ngi ko dàq foofu moom mooy jàndal grand affaire yi dañ koy lijjanti bu dëgëree lijjanti ji ko may laaj sama bopp quoi baatu lijjanti ji ko nan la koy lijjantee mu ne ko waa mais nu mu demee noonu mun ma am na engrais fii wa jàdd fii maire bi yor foofu table mais da ngay fexe am ñaar ñoo ànd ak wala ñett soo ngeen demee ne kenn waxaale ñuy des après xool luñ ko réglé ci biir c'est-à-dire may laaj sama bopp xale bi amagul à l'âge de 17 ans ñoom expérience bi ñu am ak fit bi ñu am te mu leer na yow lijjanti ji ko baatu sàcc la bu la si jàppee mooy sa gàtt fan ndax sàcc moom deewu kañe rek ma ne kon liggéeyaat jotal na c'est la wax la ma wax njaboot yi des leen fexe leen ba tablette Tivaouane jaune bi wala li war jàmm gën mooy waajur yi bañu ñu yar mais jamono moo leen jàpp ndax seen réew doxul waajur yi ragalul njaboot ragalu ñu dépense parce que ki ragal dépense du xëy 6 heures di wàcc 22 heures wala 21 heures dafa amul pexe waalo amul ndox talut njaboot bi ma leen kon nag njaboot yi nga xam ne amuñu fi jàpp tax taluñu xam-xam nañ ma leen sànnil baag bi ñu jàpp ci ñu orienté la ñu jóg ëllëg ku ciy gindeeku da nga xam lan mooy àq waajur ak yaay ëllëg ki ciy gindeeku di nga xam lan mooy àqu nit ak nit kon jàpp naa ne atum ren li des sama mission man ak ndaw ñi lay nekk te lu mu ci góobee dinaa ko gar ci kàttanu sama borom moo tax ñoom gisuñu dara ne ma may ba tabaski ñëw ñu xool waaw bu tabaski jotee ci namu yàlla suma borom soo moytu du nekk 72 heures semaine lay nekk xam nga lu ma la wax dana ko def xanaa njaboot yi jékki ne ma arrêté waaye yàlla ki ma amul kudul moom mu di Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Damba kenn du yow sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf mu ngoog kon nag mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak moom mu jëlaat yeneen ñetti fan yu nga xam ni daf ko fas yéene jagleelati ki mu amul kudul moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy waaye sëriñ bi wax naa ko sànq mbooloo mi day dafay gën a bari. en tout cas li leer ba leer moom fii moom xajatuñu fi te lépp nag macha allah cofeel gu mat sëkk moo ko lal. waaw moom day li ma benn mbokk ne ma man dafa am ñaar yu ma jaaxal ci yow dégg naa bëkk démb sax nga koy wax ci sa vidéo bi mun ma damaa xamul nit nga xaw ma nit ñu njëkk ña ñoo dellu si waat ma ne ko loo ci xalaat rek mi ngi ci biir waaye man nit laa waaye gëm naa tamit du ma nit laa soo koy dégg mooy jëfi nit ngay def nit nag bu nitee du nekkati nit sama gis-gisu bopp dafay dépasser dimension bu nit ñi di gisee di xalaatee feneen di dem te loolu nag pour nga am ko faaw ngay wéet te gis nga nee naa la yii baas mën nga koo louer 16 mën nga koo louer mais ay nit kenn du leen loué xaw ma dégg nga dégguloo ma baas mën nga koo loué 16 mën nga koo loué saret mën nga koo loué oto mën nga koo loué mais mbooloo kenn du leen loué léegi da ngay laaj sa bopp ñi ma topp la nañ ma toppee te da daan wax ne mbooloo ku ko tee ren ba déwén wàccul muy yéeg bu la yàlla rusul ko mu rusati la ma la waxoon ne la Tivaouane ci saw ba jàmm gën gi li ma yor ci méthode pour mu dox xaju ci sax ñu fi nekk man yàlla dogal ay poste yi jariñu ma amulu ma njariñ man soxlaa ma poste maire soxlaa ma poste député soxlaa ma poste ministre lenn rek ma ñor mooy ma yëg na cofeel gi may am ci Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha mi ngi yokk te du dog budul moom point yi desee benn safu ma ci ma yëg ne Tivaouane ci sax wala jàmm gën gii dinaa fi tàggat ndaw ñoo xam ne ëllëg bu dajeeg ñoom du sëgg moo tax ndaw ñi defaguma dara sax ci ñoom ndax ren dina yaatu ba àgg ci équipe nawetaan yi
dina yaatu ba àgg ci sax chef de quartier yi délégué de quartier yi ñëpp danañ ci àgg ci ndax bilan boobu tëral naa ko ba noppi ba samp bureau bi ko war a doxal moo tax ma waxoon keroog bureau bi ma dénk sànni leen baagi teenu yaay Fatima bi ne leen defal ma benn opération ngeen xamal ma zone bi ñi fi dëkk ñëpp te mosuñu rey xaru tabaski ngeen indil ma rapport ba xam lan la ndax sama ngëm-ngëm laay wax de wala sama gis-gis daf cee bokk ci ne li wër Tiwaawan Jasaaw jàmm gën bu fi benn nit reyul xar ëllëg yàlla dina ma ko laaj du force mais sama ngëm-ngëm la kon nag ñi ma yónni rapport bi ñoom dégg ngeen bu wax li ma leen wax malgré daanu dañu jël te du état moo ma sponsorisé fa xaalul li maa yuri moo ma sponsorisé ci barke ñaar ñi ma amul ku dul moom ku baax nampal ma ku sell nampal ma ku tabe nampal ma muy rahmatullahi alayhi yaay Fatima gar mi pire tàggat ma vainqueur pire tàggat ma koo xam ne xam-xam moo daw fattu ci moom moo di Mawlaaya a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mu tax benn idole laa am muy moom moo tax su may sax dañ naa benn mbokk bi ma laaj ne ma man léegi dafa am lu ma jaaxal muy yow sa geste yi sax da ngay commencé léegi di ma ne ko mais man jël sa patron ayul jëggaani feneen ke moo ay man nu ma mel moom ko def lu ma am ci barkeem laa ko amee connexion du moromu connexion yi de wifi bi non bosam du yi da nga yëg ne li ngay def yaa ngi koy attan di ko man te boo koy def da nga yëg ne am na lu xew moo tax ma wax ko démb sama mbokk bi chauffeur bi gis nga boo nekkee njiit war ngaa toog ci bànqaas yu dëgër damay génn démb 20 minuit moyen bokk su ma juumul di defee saraxu gajanga xam nga gajanga di defee saraxam ci àll bi may génn njaboot yi dama xamal ne ma yaa ngi ci waxtu danger waaye tey nag mën ngaa yàqu ba faaw nag waaye mën nga ci amaat yeneen médaille mais ma tontu njaboot yi ma gisut ne leen ku dul risque du gagné parce que man du ma buqat bi ma ñëwee ba si digg xorondom gi ci àll bi ndax ku ne xam ne ne xorondom milieu jinne la mais parfois nga fekk fa yahud yi parfois nga fekk ñu dul yahud jullit yi bi ma ñëwee ba si xorondom gi taxaw taal lampe bi gis ponkalam jiit moo xam ne boo ko xaymaa ëpp na sama loxo bi mais man maa gën a xam ne lii du jiit ci sens ji lampe bi fay njaboot di jox ma mise en garde ma taalal lampe bi xool gisuma ko ma ne ko du ma la rey parce que xam naa ne doo nit doo jiit waaye buñ la yónnati ma ne ko tuuti nga ci élèves yi ma yar njaboot bi ma gën a ndaw moo yar ne ma du jiit si sàngam la mais dañ ko yabal mu topp la mais du réaliste du dóor du fayu du àtt xeex parce que yow doo seen morom barke Muhammad moo tax xol bu sell doy na ñaan gàcce ngalaama Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yàlla na yàlla fay la yiw koo am yàlla na mucc koo am yàlla na raw xale yi ku ci waaye am ci mbég yàlla na yàlla jël lépp def sa compte ndax yow rek yaa ko mérito sànni ma baagee ma doxal. jërëjëf mu ngoog kon nag sëriñ bi daanaka yegg si nañu sax fi nga xam ni foofee la ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi waaye nag da nga am ay soppe yu nga xam ne ñi ngi fu ne ci àdduna bi dafa mel ni sax ña nga am ci bitim réew ñu ëpp sax ñi ne fii ci réew mi man xam naa ci dara kon nag ñooñu itam jaadu nañu léeg-léeg ñu sant leen ñaanal leen itam. waa bis yi jiitu maa ngi sant njaboot yëpp walaay ndeysaan ñi ne ci groupe WhatsApp yi yàlla na yàlla fay leen yiw waaye ñu baal ma foofu benn sew-sew rek am na ci muy groupe WhatsApp yi ñi koy doxal
yëpp laa wax nag groupe WhatsApp boo gisul adhéré wuñ ko ci surtout yaay Fatima yi bokkut ci man c'est-à-dire groupe WhatsApp yi ma defaraat yëpp ñuy jàll mars surtout yaay Fatima yi ñoo koy supérieur ba xam la fay jàll ci image teggin na wala tegginewut jaadu na wala jaaduwut kon nag bépp groupe WhatsApp boo gis ñoom ŋànkuñu ko c'est-à-dire que nit ko créé mais bokkut ci man boobu ana yow nit am nga droit yónnee message laaj fan nga bëgg ñu adhéré la fa bi ko ñaareel même yor compte TikTok yi yàlla xam ne bëri na compte yoo xam ne man awma compte TikTok man laa wax de awma compte TikTok ñi koy ubbi ñëpp ay soppe dong la ñu nekk ñii dañ may laaj ndigal am ko ñii amuñ sama ndigal ah waaye sama mbokk bopp laa daan dégg mënu ma alal su ba dee fanaan bitti am yoo xam ne mënu ko bañati ñoom ñëpp maa ngi sant ñëpp di leen xam ne nin toll ci man wallahi nu ko raw laa toll ci ñoom daa fekk rek ne daanu moo dajul jël daa fekk rek ne maa ngi ci dégg benn njaboot wax fan yee weesu ginnaaw kër la tabax ba pare kër R+4 jël caabi ji jox soxna bi ne ko yóbbul nga joxal ma ko kenn bëggul barki Muhammad ne ko bi may ñëw fii biir Brésil xànc ak morom sax mënu ma ko fas mais 2 ans yi li ma réalisé bu dul nag moom du mars ma wax mbokk bi maar may ne ko gis nga mbokk bi ma ne ko bokk na ci mbokk yi ma njëkk a liggéeyal Ismaïl Azam ci umma Moussa yi ma ne ko ginnaaw moom ak léegi nag ñi ma ko joxaat ci àdduna bi yëpp matuñu ñetti nit ba ma commencé faj ba léegi laa wax nag ñi ma ko jox ñëpp matuñu ñetti nit man nga maa xam ay at te doo balancé wu ci man parce que méthode bi may liggéeyee dafa doy waar quoi maam ci mbokk yoo xam ne yàlla xam na ne sax ne montre chaîne dàll yére itam loolu la ñuy posté di yónnee te yu ci bëri sax du ma ko jëfandikoo ndax man du ma jël may waaye parfois nga gis si ñoo xam dañuy dem ba toll foo xam ne c'est-à-dire dootul amati ci yow sago ci benn yooyu parfois rek ma nangu leen yenn yi ma gis nga mbokk ci bi ma ko delloo caabi ji ne ko nga baal ma nag mais man du ma jël may mais yàlla fay la yiw dafa mujj jël asib naan ko ndax nee na naqar ak bi mu am keroog ci xolam musu ko am ci àdduna yaay ji ñëw fii jooy ba bëgg a dee ne ma doom ji bu dee yaa ko rey ma ne ko ah yéen ni jaru ko nag parce que man damay ñaan mais yàlla mooy nangu yàlla moo dawal na sama diggante moom ci man lay jaaree sotti te li ma ci def ci ay nit xamu nu mu toll li ma réalisé ci ay nit ñoo xam ne dañoo seen àdduna say ma décanté ko dama xam nu mu toll faj du ma ci réalisé di moo tax parfois nga dégg nit di laaj ndax kenn bëggul moom dafay faj wala mën a maanaam ku yor ay taalibe doo nga la di jàngale faj mooy sama métier ah yàllaa ma jox secret dénk may mbóot yu may noté rawaxaan di ko noté jinne di ko noté nit yàlla jox may mbóot lu ma làmb mu mars ci kàttanu yàlla du gàncax du jat du sunguf wootu nu ni saba ñëpp may seen patron ci jat gàncax ma rus wut daw ma di wuti gàncax moom muy si mu ne sonn ma ci xam nga daw di wuti xam-xam dafay métti parce que dafay xat bàyyil mu daw si la parce que moom mooy daw di wut ku ko fat boobaa da ngay teg ndawal la ma leen doon wax daaw ba ren te du dakk nee na waa xanaa moom yëmu ci faj dong lu yàlla nangu nag da nga ko fàtte mënu ci dara cofeel gi mooy màgg nag di yokk ba benn moment sant naa gërëm ñëpp yàlla fay leen yiw ah di sant bu baax tamit surtout yaay Fatima yi ndax wax dëgg yàlla dañu jàmp ci bànqaas yooyu baax a baax sant tamit boo dem cellules yi nga xam ne yëpp ñoom laay dénk sama liggéey ñu di ko doxal damay bañ a lim ku lim juum
mais mboolem njaboot yi bokk ci bànqaasu kenn bëggul yi yàlla fay leen yiw ndax am na ñoo xam ne ñëw ci daara bi sax xam-xam ak man doo nga leen fi ndeeti mais yàlla xam ne jël dara sax indootu leen fi da ngay dem ba xam ko ci ñoom ah merci encore une bonne fois. jërëjëf macha allah cofeel daal moo toll noonu sëriñ bi waxtu day tuute ca des xanaa rek dama ci toftal actualité ñu yëkkati jotaay bi damay dellu ci politique ndax opposition bi di coalition Yewwi Askan Wi dañu fas yéene génnaat ci àjjuma ji ngir fesal seeni naqar waaye ña war a joxe ndigal ñoom bank nañ seeni yoxo nee ñu daal dañu jox kenn ndigal bu nga xam ni dafay génn ci mbedd yi di fesal lu dellu ci wàllu politique mbir mi daal fi mu ne ab xëccoo la lan moo ci sa jàngat. waaw réew Sénégal moo toll foofu actuellement ñu ngi ci angal boo xam ne ñoom responsable yi laa wax ñu ne ci kujje gi nan tuur deret ñu ko man nan ut ñetti façon yàpp yu bokkul wala ñetti façon gàtt yu bokkul ñu def ko sarax ñetti façon gàtt yu bokkul laa la wax de su ma la waxee ñetti yu bokkul bëy nga ca xara nga ca naga nga ca couleur bu mu mel baax na ci benn rek rax góor ñoom responsable yi laa wax nag li féetee suuf nañ ko génne buñ ko jox nit la féetee kaw nañ ko togg ñam seen biir kër yi nañu togg ay ñam yu sell yóbbu ko ci daara yi sama mbokk ndaw yi guddi yii laay wax de dañ fonk li ma leen wax nii glace laa wax de bu ñu xëytee nañuy teppi mbuusu glace boo ci amee sax ñaari bak baax na teppi rek nga raay ko si bopp teg ci mbalit mu sey ba jeex takk nga ñaan yàlla sa borom fitna gi na lépp sedd guy te la ma waxoon démb daay wax tey nag muy fii ba élection yi weesu réew mi ngi ci lëndëm ndax dama ci gis barki démb ci guddi lu mat 19 4-4 ñetti nekk ñëpp xam naa lay nag mais rond-point yi ñu wër ñoom ñëpp réer kenn xamul foo jëm rond-point yi ñu wër laa wax yëpp réer lëndëm kenn xamul fi ngay jëm ci ñoom man liñ may wax xam naa ko yaa dégg njaboot bi ñëw na ma waxal njaboot yi ndax man yàlla dogal ñoom amuñu accès ci man soo ma wooyee du ma la uysi soo ma wooyee mënoo maa jot te ma du ma chercher pour xam la kon du sotti parce que ëppuñ ma xaalis ëppuñ ma moyen lu may doy ci xaalis man faj laay def te mi ngi marche ñoom politique la ñuy def bokkuñu yoon waaye yàlla yàlla aar ñëpp yàlla yàlla sàmm ñëpp yàlla yàlla muccal ñëpp fitna baaxul fitna kenn du ko yee réew mi ci boppam moo war a arrêté wu ci ku ma am nday ku ma amul nday gi ci boppam ndax fitna buy nelaw kenn du ko yee te ki ñi am gis-gis di xool di gis yàlla di leen wan li xew jamono bi kenn toggutu ci lu dëgër parce que liñ lay war nga di ko gis parfois sax nga jàq sa bopp waaye du terewul nag ngay bàkk rek salaatan tu'arifuna bi yaahu ji ngir yàlla ñi nga am ñëpp mucc waaw te ñun duñ tay bu ko defee ñoom ñoo war a def manifestation ñii ni leen du fi amee lu mën a xew muy réew bi ñoo ko bokk te ku nekk sa ak sa yelef dañ la ko jox sànni ma baagi ma doxal man lay sama part wax naa leen ko mooy ñi mën a def sarax dañ ko saraf ndaw ñi dañ def saraxu glace. jërëjëf mbokk téléspectateurs yeeg internautes yi la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk kon nag sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargalati kii ma amul ku dul moom Seydi yow moom laay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si dem ba muccal dundal wéral si dem ba rawal muccal wéral si dem ba ku lay xaar yàlla na xaddi si dem ba loo sumb yàlla na am ndam si dem ba sa njaboot yëpp yàlla na doon ay milliardaire ndax soxla nañ ko nag
yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko ku mu am yàlla na raw wa ma salika ala lahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko leen ko xeex te isoo guddi ya